rahmatullahi barakaatu maa ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal aussi di jégalu bu baax a baax a baax ci fan yi yëpp aussi donc ci gëj gi ñu gëj a def li nga xam te ni moom mooy actualité crypto donc on va reprendre aujourd'hui donc pour defal leen rapidement donc analyse marché bi fan la toll donc ak quelques actualités yoo xamante ni tey mi ngi am. Voilà donc dal leen ak jàmm donc su fekkee c'est la première fois ngay agsi ci chaîne bi donc man c'est Al Mokhtar donc chaîne bi dañ fi wax lépp loo xamante ni dafa aju ci wàllum crypto-monnaie wala wàllum investissement notamment li nga xam ne moom mooy crypto-monnaie ak wàllum actionnariat donc rawatina li nga xamante ni moom mooy ay start-up naka nga ciy investir et ainsi de suite. Voilà donc joxewuñ fi nag benn conseil d'investissement donc pour muy leer donc dañuy partager rek ñun li nga xamante ni tey moom la ñuy def moom lañ xam aussi donc di ko partager ak nit ñi voilà mais doxewuñ fi benn conseil d'investissement pour ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax voilà donc kon ñu dooree ko donc ak actualité li nga xam te ne moom mooy crypto donc ni ngeen ko baaxoo xamee donc ki nga xam te ni moom mooy Michael Saylor donc jiite li nga xam ne moom mooy MicroStrategy donc Michael Saylor moom donc ñu ngi wax ne léegi ñu ngi détenir waaw fi mu toll nii lu toll ci journal du coin moo ñu koy wax 62% de tous les bitcoins possédés par des entreprises cotées en bourse maanaam entreprises yi nga xam te ne dañu coté en bourse maanaam ñi nga xam ne dañ cee investir ci li nga xam te ne moom mooy wàllum crypto yëpp MicroStrategy bi nga xam te ne Michael Saylor moom moo ne ca bopp ba donc di fan ni ma ko waxee pro bitcoin suñ ko mënee tudde noonu ñoom ñoo détenir gis nga ko les 62% voilà 62% yi ñoom ñoo ko détenir donc mi ngi nii Bitcoin held by public companies as percent of total supply voilà donc as percent of total supply donc li nga xam te ne moom mooy total supply bi yëpp maanaam li nga xam te ne moom la entreprise yooyu noonu détenir donc ngeen gis leen nii ci wet gi MicroStrategy moom moo ne ci kaw détenir li nga xam te ne lu toll ci plus de 62% parce que bu yàggul rek la jëndaat. Voilà defe naa même bu fekkee tey li nga xam te ni voilà donc soit environ 3% de l'offre totale du bitcoin maanaam bitcoin 21 millions pièces la ñu créé ci 21 millions yooyu noonu 3% yi MicroStrategy moom moo ko gàddu donc moom moo ko kii maanaam li mu yoragun ci pourcentage ci 21 millions yi mi ngi bu ñu ko doon natt mi ngi toll ci 3% mi ngi toll ci 62% muy téeméer boo jël juróom-benn fukk yi ak ñaar ci li nga xamante ni moom la entreprise yi nga xam ne dañu coté en bourse te yu jënd ci yor ay bitcoin wala investir ay bitcoin MicroStrategy boobu noonu moom téeméer ni ñu koy waxee te juróom-benn fukk ak ñaar yi ci téeméer voilà bu dee ñett ci téeméer ci li nga xam te ni moom mooy total bi nga xam te ni offre total bi nga xam te ni moom mooy bu bitcoin bi voilà maanaam muy 21 millions yi 3% yi wala ñett ci téeméer yi donc MicroStrategy aussi moom moo ko yor. Voilà donc defe naa tey du ñu guddal trop sax même ci li nga xamante ni moom mooy analyse wala tuñ ko information yooyu noonu donc loolu laa leen ci bëggoon a partager voilà donc maa ngi leen bëggoon partager aussi beneen yoo xamante ni tey mi ngi continuer di xew voilà juste ici voilà fii ñu ngi ñuy wax ne benn mère ak ñaari doomam donc yoo xamante ni tey dañ leen agressé wala dañ leen kidnappé su ma ko mënee tudde noonu jàpp leen. jàpp gi nag jubluwuñ ci dara lu dul muy teg pression seen jëkkër maanaam père famille boobu noonu ngir comme que dafa nekk benn jàpp nañ ne investisseur la ci wàllum crypto-monnaie donc souvent ay mbir la phénomène la boo xam ne mi ngi xew di xewati maanaam ñu jàpp leen ngir teg pression ñi nga xam te ni tey teg pression ki nga xam ne moom mooy seen jëkkër ngir mu mën a jël ci moom xaalis récupérer li nga xam te ni moom mooy moo xam ay crypto wala yu ni mel voilà donc loolu nag du lu bees luy xew di xewati la. Voilà donc loolu aussi ñu bàyyi ko xel ñu ngi ñu koy wax fi mu nekk ñu ne agresseurs yi biñ leen jàppee ba noppi dañu woo ki nga xam te ne moom mooy père de famille bi pour wax ak moom voilà donc ngir commencer ko demander voilà donc xaalis wala laaj ko wàllum li nga xam te ne moom mooy crypto ainsi de suite voilà donc defe naa loolu laa ci doon kii mën nañu dem directement incha allah ci li nga xamante ni moom mooy voilà wala mën nañu xool par exemple li nga xam te ni moom moo xew ci biir semaine bi rek. Capitalisation totale li nga xam te ni moom mooy stable coin yi dépassé na li nga xam te ni moom mooy lu toll ci 300 milliards de dollars voilà stable coin nag mooy boo ko déggee mooy monnaie yi nga xam te ni tey dañu xaw a niroog ak monnaie classique yi muy dollar wala ni ñu koy waxeeti euro voilà maanaam dañu yor prix fixe prix boo xam te ni tey volatilul comme ni nga xam te ni moom la crypto yi volatile
voilà donc loolu moom mooy les stable coins donc lu ci mel ni USDT USDC voilà donc yooyu yëpp ay stable coin lañ donc stable coin yooyu nag mu ñu ne c'est la première fois donc dépassé nañ li nga xam te ne moom mooy les 300 milliards de dollars de capitalisation voilà. Donald Trump itam déclaré ne day envisager des chèques yoo xamante ni tey daf koy relancer lu toll ci 1000 à 2000 dollars voilà donc pour tous les ñi nga xamante ni tey américains yi nga xamante ni tey mu ne pour tous les contribuables américains donc financés par les recettes des tarifs douanières voilà donc loolu itam ci information yi nga xamante ni am na ci biir semaine bi la voilà donc defe naa loolu ñun moom muñ ci teeloon voilà donc fii itam ci suñu la plus grande bourse russe appelle les régulateurs à lever l'interdiction faite aux particuliers de trader des bitcoins aussi voilà donc Russie foofee ca Russie aussi donc foofu itam ba tey problème la fa parce que dese nañoo ouverture par exemple parce que comme ni mu amee woon ci Amérique aussi mais Amérique commencé nañoo relâché lu bari léegi ci côté boobu waaw kon day xaw a de Europe moom sax laay wax Europe ba léegi foofu dafa des ci wàllum dafa strict ba léegi surtout ñi nga xam te ne tey mooy trader moo tax da ngeen di faral di gis ñu bari léegi dañuy déménager dem fu mel ne Dubaï wala feneen ak feneen préféré dem dund foofu parce que taxes yi ñu leen di teg metti na voilà donc mooy loolu. fii itam moo tax ñu ne bourse bi gën a mag foofee maanaam ñi ngi woo régulateurs yi foofu ngir ñu lever li nga xam ne moom interdiction yi ñuy teg ñi nga xam te ne ñoom ñooy traderu bitcoin yi voilà. léegi kon mën nañu ñëw directement ci côté technique bi ñu xool le marché voilà analyse bitcoin lan moo xew donc fan yii yëpp nag donc d'une manière générale gisoon nañ bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy BTC nekkoon ci li nga xamante ni moom mooy correction voilà donc ñun nag diggante bi boobu dem nañ ci vacances voilà donc wax dëgg yàlla amuñ woon temps dëgg-dëgg ngir mën a ñëw ak yéen ci kii moo tax ñu ngi koy jégluwaat ni ma ko waxee léegi donc balaa maa continuer maa ngi lay ñaan su fekkee aboneel donc wàññi wala dara balaa yikkeel vidéo bi aussi donc boo mënee commentaire aussi nga commentaire te partager ñu ko ngir ko liggéey bi gën a yaatu su fekkee li nga ñuy def nii aussi neex na la te gis nga ci sa bopp donc aboneel bësal cloche de notification bi ngir mën a jot vidéo yi nga xam te ni moom mooy ñëw beneen yoon incha allah voilà donc gis ngeen ko kon ñëw nañ am correction ba niveau bii nii voilà ñëw nañ ba boori $109 $108 mën nañ ko wax $108 donc foofu la ñu defoon nañ correction moo tax saa su ne donc mais gis ngeen ko bari na ñoo xam ne suñu gisee marché voilà malheureusement di def li nga xam te moom mooy correction donc parce que mënuñ ko tuddee li nga xam te moom mooy baissière non voilà ba tey ñu ne ñu ngi ci li nga xam te moom mooy tendance bullish voilà marché bullish la maanaam tendance haussière la ñu nekk ci sur le long terme loolu nag à long terme lañ koy xool voilà donc mais c'est normal sur le court terme ñuy am ay correction loolu correction lañ ko mën a tuddee parce que ñi ngi ci ba léegi le bull run jeexagul ba léegi mënaguñoo wax ne jeex na voilà donc wala gisaguñ ay signaux yoo xam ne daf ñu won ne que ni jeex na parce que historiquement mën nañ ko sax même vérifier à chaque fois donc même si que l'histoire ne garantit pas l'avenir mais historiquement li ñuy faral di gis mooy ñaari surtout même dernier cycle yi nga xam te ni tey moom mooy fi ñuy atteindre dëgg-dëgg ATS marché fi muy gën a toucher niveau yi gën a élevé donc mën nañ ne ci dernier semestre bi lay doon wala trimestre bi voilà muy 3 mois yu mujj yi mais même année après halving loolu moom wax nañ leen ko waxati leen ko voilà bu ñu xoolee aussi octobre novembre décembre donc lan mooy faral di passer ci niveau yooyu noonu historiquement aussi donc loolu tamit mën nañ ko gis voilà bu ñu xoolee fii ñi nekk 8 11 mois 2021 donc le 8 11 mois 2021 comme bourse bi week-end bii nii donc c'était au li nga xam te ne moom mooy novembre ci la ñu touché woon les ATS bi nga xam te ne moom mooy les $69,000 donc historiquement donc da ngay gis ne novembre aussi à chaque fois donc day nekk loo xam te ni même si que ni ma ko waxee rek histoire ne garantit pas l'avenir voilà mais espérons que l'histoire se répète même ñaari années yi passé donc on a vécu la même chose voilà mën nañu xool par exemple même 2024 voilà wala xawma 2020 waaw 2024 voilà mën nañu xool fii 2024 bu ñu xoolee niveau bii nii gis nga ci la BTC atteindre voilà donc gis nga maanaam mois de novembre yii yëpp ci mois de novembre bi la niveau bi ñu nekk novembre décembre voilà donc le 11
voilà ñi ngi woon niveau bi donc DTC caché na li nga xam te moom mooy 63 13000 et quelques par exemple bi ñuy nekk niveau bii nii voilà donc 13000 et quelques lii même novembre lañ kase niveau bi bu ngeen seetloo bu baax a baax le 11e mois 2024 donc ci la ñu kase fii voilà donc ni ma ko waxee kon trimestre la boo xam te ni ñetti weer la yoo xam ne en tout cas c'est à surveiller lu ñu war a xool la bàyyi ko xel baax a baax donc qu'est-ce fi lan mooy xew ci ñetti weer yi nii donc ñu xool voilà parce que ni ma ko waxee léegi nag dinañ xuus léegi ci li may wax ni historiquement la donc bu ñu ko xoolee kon dañuy gis ne à chaque fois maanaam lu am solo lay doon donc bu ñu ñëwee même ba ci octobre bi nga xam ne moom lañ dugg le 14 octobre donc voilà semaine boobu gis nga moom ñu ngi woon niveau bi ni ma ko waxee mais dañu kase woon niveau bu am solo mooy li nga xam te mooy les $69000 ñëwoon ba 73000 et quelques après ñu jugee niveau boobu noonu dem seeti li nga xam ne moom mooy les 107000 et quelques voilà donc loolu historiquement la ni ma ko waxee kon ñu ngi ci diggante boo xamante ni tey diggante la boo xam ne à chaque fois day nekk diggante boo xamante ni tey bu historique bu décisif lay doon voilà donc léegi ñu xool voilà fan la marché bi toll donc ginnaaw bi ñu defee li nga xam ne moom mooy correction bi ñi nga xam ne kon renforcé woon nañ déjà da ngeen gis nañ seen bopp baax macha allah voilà léegi nag ñi ngi niveau boo xam te ni on a ici li ñuy woowee un double bottom donc loolu nag techniquement pour ñi nga xam te ni tey nekkuñ ci formation yi wala formé wuñ ci mën nañ bañ a xam loolu mais ñi ci biir formation bi dinañ comprendre bu baax a baax waaw donc double bottom lañu am bu leer nañ donc def wax nañ leen ko sax même ci biir semaine bii nii moo tax formé wu ak am ku lay accompagner aussi am solo donc loolu lépp mën lañ leen ko wan ngeen gis ko même aussi en même temps voilà donc su ngeen duggee fii suñu groupe de formation voilà def nañ alerte gis nga lii ay gain la sax yoo xam ne déjà am nañu ko def ci biir semaine bi voilà gis ngeen lii ay audio la yoo xam ne déjà def nañ ko gis ngeen donc boobu ñi ngi niveau bi ñi ngi woon leen 117 et quelques donc le marché a bien repris avec un double bottom très clair et le one day qui vient de rentrer aussi dans le vert voilà donc espérons que l'histoire va se répéter encore une fois donc def ay audio yoo xam ne leeral nañ voilà donc fii nag ñi nga formation privée la donc c'est payante waaw à chaque fois du caagu ne saa su ne la ñuy am jot nekk ci YouTube bi loolu par exemple mais ci biir semaine bi bu ñu gisee loo xam ne war nañ ko wax dañ koy wax fii gis ngeen bi ñu ko waxee lii mi ngi nekkoon le 25 su ma juumul septembre après voilà bii talaata la gis ngeen marché bi continuer comme ni ñu ko waxee woon ci suñu biir analyse yi ñu defoon lii voilà donc quelques gains la donc ñoo xamante ni tey ñu ngi ci biir formation bi voilà gis ngeen ko nii ñu dugalaat leen ko donc kosewaat même message bi nga xam ne moom lañ ci doon wax yii nag ay mbir la yoo xam ne ci formation privée bi ci accompagnement bi rek ngeen ko mën a amee mënuñ ko wax fii ci YouTube bi wax dëgg yàlla voilà donc ñu ngi leen ciy xaar ñi nga xam ne formation côté crypto intéresse na leen bëgg nañ ci formé wu parce que xam-xam la tout d'abord voilà parce que ñu bari dañuy dégg crypto yaakaar ne xaalis la boo xam ne da ngay ñëw tibb mais wut leen xam-xam bi ba noppi li ci des dina ñëw naturellement waaw donc kon ñu àggalee fi nga xam te ni ci lañ nekkoon mooy ni ma ko waxee ñi ngi ci benn double bottom voilà fi ñu gën a jege donc presque touché nañ ko sax même mën naa ne touché nañ li nga xam te ne moom mooy ATH bi voilà mi ngi nekk 124 545 voilà donc scénario probable yi lan la mooy ñu ñëw retesté ko presque te daanaka mën naa ne presque def nañ ko maanaam ñu retesté ko maanaam delluwaat fa benn ñu touché ko wàccaat wala ñu kase ko continuer voilà lu mel ne double bottom nag la ñu baaxoo xam même fekkee dañ ko kase bu ñu continuer mën nañu awaat li ñuy woowee pullback mooy ñu dellu si waat soog a continuer voilà donc probablement bu ñu xoolee ci time frame yu di ndaw yi mën nañu gis ne mën nañu am ay li nga xam te ne moom mooy correction voilà donc c'est des probabilités mën nañu am correction lu toll dem ba moo xam 120 ba même 118000 wala 119000 mën nañu am ay correction ba boor boobu noonu avant même ñuy continuer waat voilà mais probablement sur le long terme li ñu gis ne donc graphique yi macha allah voilà donc tendance haussière bi dafa leer naa ñi moo xam comme ni ñu ko gisee sur les moyennes mobiles sur les MACD ainsi de suite donc tendance bi dafa leer voilà même boo xoolee ci au niveau des supports et résistance voilà donc kon da ngay gis ne ni ma ko waxee léegi tendance bi haussière bi dafa leer voilà donc fan week bi mi ngi retracé wu waat voilà donc gis nañ bourse bi génn aussi mën nañu am li nga xam te ni moom mooy continuité dans les semaines dans les 2-3 mois yi nga xam te ni te moom mooy ñëw donc même li nga xam te ni moom mooy
one month bi li nga xam ne moom mooy un mois bi aussi c'est bon ba tey tendance bi haussière la kon sur le long terme à long terme dañu gis ne tendance bi c'est haussière donc mënaguñoo wax ne kon bull bi jeex na voilà mais l'essentiel liñ leen di wax saa su ne donc yow mi nga xam ne yaa investir amal say objectif jël boo waree jël say gain aussi jël say gain bañ a yaakaar ne rek da nga war a tibbu nangam ainsi de suite voilà donc à chaque fois loolu nag li la ciy dimbali jege koo xam te ni tey xam na ci dara aussi di la ci dimbali à chaque fois comme ni ma ko wanee léegi accompagnement bi daf ci am solo voilà mais boo bëree sa ruq rek bëgg a toog donc njumte yu bari mën na leen dal voilà kon ni ma ko waxee léegi kon probabilité yooyu noonu moom moo am mën nañu defaat benn correction bu ndaw donc loolu la ñu gis ci time frame yu ndaw yi y a une possibilité ñu def benn correction soog a continuer li nga xam te ni moom mooy la marche voilà vers les 124 000 ou même pourquoi pas dépasser ko mais techniquement dañuy gis ne aussi niveau bii nii da ngeen gis ne kon mën nañ ko dépasser bu baax a baax wari feneen maanaam new ATH mën na am balaa yàgg dara maanaam beneen ATH bu bees maanaam prix Bitcoin bu gën a élevé donc techniquement dañuy gis ne lu probable la voilà donc lu probable la loo xam ne mën nañ koo am voilà peut-être sax même ba la ñu ñëwaat voilà mais en tout cas techniquement dañuy gis ne loolu yàggatul dara parce que li nga xam te ni moom mooy support wala résistance loo koy gën a testé day gën a fragile maanaam pour nga kase ko day yomb voilà donc loolu moom moo aju woon ci analyse bi nga xam te ni moom mooy Bitcoin donc gis nañ ne Ethereum aussi reprendre na moom it dem na ba 400 li nga xamante ni moom mooy voilà donc ATH am 4955,76 voilà moom it gis ngeen ko nii voilà donc marché bi aussi gis ngeen ko nii moom it presque c'est la même chose one day bi mi ngi daanaka vient d'entrer dans le vert donc dañuy jàpp ne lii am nii donc ñu ngi ci ay petite correction mais techniquement marché bi tendance bi mën na continuer voilà loolu nag boo ñëwee ci time frame yu ndaw ci lay gën a leer correction yi mën nañu am ay correction bu baax a baax mais bu ngeen xoolee visiter 22 bi ak li nga xamante ni moom mooy une semaine bi ngeen gis ne mën nañu wéyal voilà Solana aussi def na ay performance yu am solo ci biir semaine bi gis ngeen plus de 15% ci semaine bi donc performance yu am solo la def aussi voilà moom it aussi c'est la même chose donc marché bi d'une manière générale da ngeen gis ne voilà donc ñu ngi ci tendance haussière yu leer nañ voilà surtout macha allah Solana donc graphique bu am solo la ñuy gis foofu voilà XRP aussi voilà c'est la même chose voilà waaw moom it def na ay performance donc ci une semaine bi def na plus de 8% aussi donc bu ñu xoolee ci journée bi moins 3% mais li ma ko waxee lii ay correction la mais bu ñu xoolee même au niveau du one day mën nañ jàpp ne tendance bi pareegul voilà bu surtout bu ñu génnee niveau bi nga xam te ni tey moom mooy fii ñu nekk nii presque les 3 et quelques dollars 3,14 ainsi de suite bu ñu génnee niveau boobu noonu bien sûr mën nañu continuer revisiter waat support résistance bi ci topp wala pourquoi pas même dem xooli li nga xam te ni moom mooy ATH bi voilà surtout même bu fekkee BTC nekk na en forme donc dina tirer waale marché bi yépp même vers le haut en même temps mais d'une manière générale li ñu mën a jàpp bu ngeen xoolee ñoom ñëpp seen graphique en tout cas mi ngi baax voilà jàppale ne ñi ngi nekk ci lekk benn correction voilà correction nag bu ñu ci nekkee ki nga xam ne bëgg na renforcer mën na renforcer voilà donc jarul ngeen disperser wu trop sinon contrôle bi day jafe voilà donc fexe leen ba repérer ay projets yu baax ngeen mën ci positionné wu donc di renforcer di bañ a fàttee am li nga xam ne moom mooy stable coin maanaam di garder ay dollars seen compte pour di mën a def renforcement tey éviter jaay ci yenn niveau yoo xam te ni tey baaxul voilà surtout même maanaam correction wala par exemple li ngeen ko mën a tuddee bu ngeen jàppee ne marché bi mi ngi saigner rek ngeen daw di génn di jaay donc loolu ay erreur la yoo xam ne c'est à éviter voilà donc day baax aussi ngeen am ku leen accompagner ci côté boobu noonu pour éviter erreur yooyu noonu parce que yombul ñu bari yaakaar nañ dafa yomb mais yombewul noonu aussi loolu lépp nag da ngay am koo xam te ni tey daf lay jege di la mën a dimbali ci loolu voilà kon loolu moom moo nekkoon vidéo bi donc bëgguma mu gën a gudd ko sax voilà donc di leen jaajëfal di leen jox rendez-vous incha allah ba beneen yoon ci yeneen i vidéo di leen wax ne aussi di leen fàttali ne donc su leen li nga xam te ne moom mooy projet yi nga xam te ne ñu ngi ko fi présenté mën ngeen visiter scène bi donc xool leen playlist yi voilà ci côté actionnariat bi donc soyez les bienvenus mën ngeen ñu contacter suñu numéro mi ngi ci
description mi ngi ci commentaire yi aussi ma ngeen ñu contacter pour am plus de renseignement ñu accompagner leen ci. voilà donc joxewuñ fi nag benn conseil d'investissement mais li ñuy def rek la ñuy def soo koo xamante ni ñor na la donc mën nga ñëw ànd ko ak ñun incha allah avec plaisir dinañu partager ak yow li nga xamante ni moom lañ xam moo xam donte lu néew la mais dinañ ko partager ak yow incha allah rabbi bu ko defee ñun ñëpp ñu mën ci jariñu jaa ngeen jëf ñu jox leen rendez-vous kon ba semaine prochaine incha allah jaa ngeen jëf.